jere ngeen jeufati mbokki internet yi bosso total tv batay ñu jissati ay njublang benen po fils de prenance bi taxwalu ce internet bi ñi di wa passé fadati constate lu mel nono gis na rek ay nit ño falsifier ab fils de prenance di ka jaar ci troupe Ousmane Sonko pour rek dati bëgg ñu leen parrainer ba tax na rek ba ko lolu wa passé fadat kay gisé dat kay signaler rek partout ci internet bi dati xamle lu mel non rek ñu am commencé gunu ben yon collecte rek li nga xamantene sina modi seni fils de prenance ke simel el mali ndjay addu sa nak di sa xamle ne rek encore commencer tane rek di def li nga xamantene sina rek modi ay false fils de prenance di wax na rek koke di Ousmane Sonko leni parrainer to lo lepp rek dara amu sa mum koke di el mali ndjay di xamle ne rek batay ñu defane ku ndank rek dati xaarande ku batay ndigal lek lani xaar rek pour way rek continuer li nga xamantene modi seni fils de prenance batay rek ci fane yi ci ginaaw di gonnan ko ke di cheikh thioro mbake nek pour député dekk ko fi ci toba mom nak mu jëlon ci cadeau do xamna na rek nan xaar rek ba ñi di wa passef def ab communiqué bu leer rek rek ci ñi xamantene ci ne ño bok ci wa passef def ab communiqué di xamna na rek commencé nan seen prenance bu ko defé rek kep ko bëgg parrainel ki di président Ousmane Sonko wala rek ku bok ci wa passef boba di nga xam di nga dégg da di commencé def say prenance.